asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen yéen ñi nga xam ne yéenay baaxoo di topp seen site internet Ngabou Média TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di ziare bu baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sunu borom bi yàggal ko fi loolu wéral ko di ñaanal xalif général kullu Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenda Fall sunu borom bi guddal aw fanam wéral ay cëram naal yi mun naa liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp sunu borom bi defal ko moom mu yeggal lépp ci barke Xaadim Rasul mbokk yi nag bi ngeen gisee ñu tàbbisi fii ci barab bi kenn du laajte fan la fii mooy ancien stade bi nga xam ne moo nekkoon Mbàkke ñi ngi tuub ci kàddu yooyu waaye nag day laaj ñu di indi ci ay leeral ba xam jumaa ji nan la fi toogee jumaa ji di jumaa yi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ginnaaw bi nga xamante ni fii nekkoon na bërëb buñ daan fowee ñu ñëw tey indi fi def fi jumaa ji nga xam ne foo taxaw ci biir Mbàkke Touba ak li ko wër da ngay seen jumaa ji loolu nag ndam lu rëy la ci lislaam waaye ndam la ci yoonu murit di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou sunu borom bi yàggal ko fi loolu te wéral ko mu mel ne nag mbokki taalibe yi ngeen gis sama ginnaaw ñoom ñooy taxaw lu jëm ci wàllu bërëb bi set gi ak sellal gi ak li ci war lépp ñoo koy taxawee ñu ànd ko jëwriñ Serigne Mor Mbaye waaye ñu doon ay jëmm yu pëseefu doo ci gis koo xam ne yaakaar naa am na fanweeri at ñëpp seeni at dafa néew waaye sunu borom bi daf leen a xirtal ci liggéey boo xam ne mooy liggéey Serigne Touba taxawaay bu am solo nag koo ci gis taxawaay bu am solo lay taxaw ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey fii nga xam ne ndigal la ci ñoom ndigal loo xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo ñu ko sant ñu di ko ànd saa su nekk dimanche ju jot nag ñu ñëw di setal bërëb bi biir ak biti fii nag moo nekk ci li nga xamante ni mooy penku jumaa ji ci ginnaaw jombul ne sëriñ bi am na lu mu fi naal lu mu fi war a def waaye mbokki taalibe yi tey fi lañ taxaw fas yéene koo seetal bu ko defee dañuy jàll si biir laaj leen taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu koy taxawee ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéey jumaay Touba Mbacke. jërëjëf mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon léegi rek ci bi ñu ubbi suñuy kàddu mbokki taalibe yaa ngi nii ci seen pasteef ci seenu bëgg waaye seen pas-pas di liggéey di diglu xasida yi te it loolu la am murit di doxee kenn ci murit yi mbokk mi maa ngi lay nuyu di la siyaara. ñu ziar bu baax Fall yaram na ngay tey. ñu ngi sant bu baax a baax. am ngeen jàmm baax. fii ci Touba Mbacke lañ leen fekk si tey muy jumaay Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def set sellal ko te noonu rek la ko Serigne bi bëggee nga fàttali mbokki taalibe yi teewlu tur wi sant wi. waaw kii dañu koy wax ndongali Massamba Gaye waaw bokk ci daara Nooru daara ni waa kër Serigne Cheikh Saliou Mbacke waaw di leen wax ne bërëb bi nag moom suñu bërëb ba ndax sëriñ bi moo ñu ci boole ndax ziar bi ñu ko njëkk a ziar doon ko jébbal daayira bi bañ demee ba ci moom bañ ko ziaree ba noppi daf ñoo xamal ne am na liggéey bi ma tàmbali foofu ci Mbàkke te yéen laa ko fas yéene àndal loolu nag mu doon wax joo xamante ni nag moom xëy na ci nopp nag oyof na lool waaye nag lu diis la fa suñu borom ndax yaakaar naa bërëb bi ku ko xool ku ne ñu boole la ci maanaam kooku deseetul la dara waaw ñun sëriñ bi deseetuluñu dara wax dëgg yàlla deseetuluñu dara moom wàcc na ñu ñoo des moo waral chaque dimanche nag nga xam ne ci jamono yu mujj sax lañ ko commencé waaye ba liggéey bi door ca tàmbali ca lay ba nga xam ne fi mu doon nii ca lay ba tey ñu nag liggéey ba fi mu toll nii waaw loolu ñu ngi koy far ci biir kàddu ci biir daara ji muy lii leen sëriñ bi waxoon ci biñ ko ziyaare jee moo waxoon ne am na liggéey bu may tàmbali ci Mbàkke ñëw nga ci biir ci sa biir wax waaye dañ leen di gis seen pëstéef seenu dogu tey dañuy gis jamono ji am nu mbindoo lool ndaw ñi bari kenn ku ci nekk di woote woo jëm fu nekk liggéey bi nag dafa doon liggéey bu nëbb boo xam ne li la ciy dugal doo xam ndax mën nga ñoo ñëwal ci loolu. waaw moom la li nga wax day lu wér maa comme ni nga waxee naan jamono ji fi mu doon nii woote yu bëri na ku nekk gis fa nga jëm waaye day am yoo xamante ne day liggéey Sëñ Tuubaa na mu du ku ko bëgg a def ko rek def ko kenn bañu ko nag ku nekk bëgg na ko waaye nag day fekk ñu tànn la boole la ci di la ko def loo nga di ko def ndax ñun ñii ci nekk ñu xamuñ lu ñu ci boole dañoo xëy rek tàbbi ci waaw dañoo xëy rek tàbbi ci te lépp nag maanaam lal ko ci maam li fi maam Cheikh Ibrahima Fall indi woon rek doxinam wa di ko ci roy suñ kéem kàttan waaw ndax maam Cheikh Ibrahima Fall am na mag ma ko waxoon ne ko maam mu ne su laa roy ba dab la waaye ku lay roy kenn du ko séen kon nag ñu daanaka foofu rek lañ nekk nag lii lépp mi doon maam Cheikh Ibrahima Fall rek lañ koy sant ndax lépp moom moo ñu fa indil ndax daan na wax ne addoom xam li yàlla wax baax na loolu waaye xam li yàlla bëgg ko gën te yàlla liggéey suñu Bàmba la bëgg te mooy lii ni ñu nekk maam Cheikh Ibrahima Fall lii la fi nekkoon ci jamonoy sëriñ bi daan gaj yi daan root daan bale daan taxañ daan def lépp
saxoo si ko tur laa ilaaha illallaah jàllale góor ñëpp tey jii nga xam ne lii dañ ko sant rek daal maam lii lépp maam si Ibra Fall la ndax yëpp ay baay gi fi ay Baay Fall doo nga fi daje waaw di roy maam si Ibra Fall képp ni ko fi maam si Ibra Fall indi waaw jërëjëf suñu Massamba jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax bu ko defee mbokki taalibe yaa ngi nii ci liggéey bi seen pas-pas ni ñu ko waxee ak seen bëgg ak seen dogu bu ko defee dañ leen di tàllal suñu micro ñoom ñu gën a yaatal ci liggéey bi jërëjëf ba tey ci liggéey bi rek ñu ngi ci taxaw ak mbokki taalibe bi sang bi nga fàttali ñu tur bi waaw ñu ngi lay ziar bu baax Diorène di nuyu mbokk taalibe fi nekk yëpp waaw ñu ngi ñuy wax Serigne Saliou Diassara waaw ñu ziar mbokk taalibe bi yëpp waaw comme ni ko kii si waxee rek Massamba waaw liggéey bi moom ñun dañoo jomb waaw parce que lii moom ku la si boole desalatu la dara waaw parce que liggéey suñu tubaab moom ku la si boole daanaka desalatu la dara moo tax dañ koy sante suñ bu baax a baax waaw parce que liggéey suñu tubaab moom ku ci nekk rek yow waroo ñee kenn waaw dañ laa war a ñee waaw ñun nag yàgguñu si daara mais bi fi ñëwee léegi gis nañ comme ça ni ñu gars yi taxawoo waaw gis nañ ko bu baax a baax waaw liggéey membre nga ci biir daara ji di daara yi Nooru Daara yi waaw man membre laa fi waaw ba nga ci tàbb seeg dégg yàgg na la no yàggul de xam naa ay 6 mois yooyu noonu rek waaw ñu gis ci sa pas-pas ndeysaan nga mel na ko raw ñi ci njëkk a bokk te liggéey bi noonu lay demee sax liggéey Sëñ Tuubaa moom amul ki ci njëkk ak ki ci mujj pas-pas rek moo ci yeggale waaw loolu lépp nag dañ koy sant Sëñ Tuubaa rek ak si ko sant tamit jëriñ daara bi parce que moom même tamit da koy wax si waxam dane ñun waa daara bi xool naan kii fi njëkk ak kii fi mujj waaw ñun pas-pas dong la ñu xool waaw loolu dong la ñu xool waaw moo tax nag looy soññu mbokki taalibe yi ñi ci nekk ak ñi ci ñëwagut xanaa di wax rek waaw ñu gën a góorgóorlu parce que liggéey moom liggéey Sëñ Tuubaa moom ku la si woo moom daanaka da laa bëgg lu baax rek waaw ñu gën a góorgóorlu waaw ñu fiy teew bu baax a baax parce que fii moom néegu yàlla moom ku la si kii moom da laa bëgg lu baax rek waaw. daara ji jubluwaayam fan la jubluwaayam ci yoon wi fan lañ ko gën a ràññee. waaw daara ji moom ñu ngi koy xamee ci Sëñ Seex waaw tamit dañoo am luñ bëgg mooy fees bu tarxee nekk ñun ñaa koy raw waaw loolu lañ bëgg ñun waaw te incha allah rabbi dinañ ko am incha allah rabbi waaw. loolu de boo ko waxee dañ ciy rafet njort ndax daara ji ni muy doxee. xanaa di parce que man bi comme mooy bi may soog a bokk nii xawoon naa doon sikki sàkk mais bi nawet bi xam naa nit ñi liggéeyal si doo nga leen ñor waaw loolu tax waaye si gën a takku waaw maa ngi soññ nag mooy ñi xam te ne bokkaguñ pour ñu mën a intégrer parce que daara moom yaakaaroon moom kenn si bokk pare di bàyyiwaat parce que gis naa ne ñi si nekk ñëpp dañoo bëri passif waaw liggéeyal si bi doo nga leen ñor waaw incha allah ñu gën a góorgóorlu incha allah rabbi waaw jërëjëf. Sëñ Saliou Diassara jërëjëf kontaan nañu waxtaan wi am na solo lool bu ko defee mbokk yi rek mbokki taalibe yi ñoom ñu ngi ci liggéey bi boo gisee xam ne li ñuy wax rek Pastef moo leen di yeggale fu ñu jëm ndax koo ci jox micro du ko nangoo jël liggéey bi rek moo ko gënal lu mu mën a am kon daal mbokk yi lii lañ fi indiloon tey ni ñu leen ko waxee woon rek bërëb bi ngeen gisee ñu nekk fii kenn du laaj ci bërëb bi bërëb ban la fii bërëb buñ daan fawee la tey sëriñ bi ñëw fàkk fii def fi jumaa kon liggéey bi daal mi ngi noonu mbokk yi ñu jox leen rendez-vous rek ci beneen yoon ci dimanche yi nga xamante ne nii saa su nekk daañuy jéem di fi ñëw di fi jël si li nga xam ne mooy setal yi ñuy def ci biir daara ji ci biir jumaa ji ak ci biti jumaa ji lépp duñ bàyyi dara daara Nooru Daara ni kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ñoom lañ seqaloon waxtaan fii ci jumaa yi Touba Mbacke. براءة المختار ليس تقفى إلا على من بنكاب يخفى